gis nga yow mairie sama wërsëg bi nga bëgg jël du ma ko nangu bàyyil di ñëw suma buntu mayga bi naa na ngay jaay ay cere ki ay akara ki ay boulette ki yu kenn xamul yaa tax sama client yi na nga tun dugg si mayga bi si yow rek la ñuy yem loolu nag du ma ko nangu waaw doo toog sama buntu bitig bi bëgg jël sama wërsëg du ma ko nangu. waaye yow jugal fii kasara matta gi nga doon man may jaay sama cere yow ngay jaay sa mayga lu ma jotee ak yow lu ñuy waxatee ngi noonu rek yow sa wërsëg dama kaa mën a jël doo gëm yàlla rek xam nga ma nag sama yet bi ñamaloon naa la si barki démb. te bàyyil bu ñuy waxee yow yi ngay dóori yet sama boobaa ngi nii du nga ko taf yow mi yaa mi dóori woon yet bi barki démb di nga nekkul sama morom moo tax xaw ma li ma lay def ba ne ko sama morom buddi naa la ba biir weex ma jëmbat la si suuf man malien la man kenn du tooñu malien kenn du tooñu waaw mayga bi sama mayga la bu noo toog si buntu bi di jël samay client noonu di jël sama wërsëg du ma ko nangu yow da nga war a dem retraité da nga war a noppaloo gis nga 90 ans yi ëpp na wala mu kii yemal mag nga nag te bëgguma la dóor fi nga dee ñu ne mayga bi rey na nit te fekk matoo ko. yow sax foo dëkk yow dëkkoo si dëkk bi de nan ngay ñëwee si dëkku jàmbur ba pare bëgg a siis waa dëkk bi. ma ne Sénégal yi Kimbali benn bopp la kenn du xaar ñaar yi benn bopp la da ngay toog sa gërë isaay mag yi nga sa doom mu dem marché wala mu dem feneen mu jaay mun fii sama mayga la munoo ñëw sama buntu mayga bi di piis samay client di leen wax ne leen jaay cere ku lekk cere ba pare munoo si teg omelette ngay suur toog a jugal sama buntu mayga bi nga bàyyi samay client yi dugg mag yi nga bëgguma la dóor fii nga dee ñu ne mayga bi rey na nit te fekk yow mag yi nga. yow koy boo ñëwee si dëkku jàmbur ba nar fi rey nit demal nga ñibbi sa dëkk yow sax danga fee yàgg na xanaa yow amoo ay jabar ak baay ak yaay nga ñibbi dama ne jomay tukki waaye fu laay ñibbi yow demal nga ñibbi yàgg nga fi torop. ma ne amul yi demal yi dëkk Sénégal Mali Guinée yëpp benn bopp la benn dëkk bi la Afrique bi yëpp léegi benn dëkk bi la benn carte d'identité bi la benn wax bi la benn lépp la waaw yow yaa war a noppalu ci dem almayre nga tëdd nga noppalu ndax mag yi nga dund nga li nga war a dund man mii maa ngi commencé dund waaw man xale bu ndaw yi laa du ma nangu ngay jël sama wërsëg lekk sa wërsëg ba pare bëgg jël sama wërsëg loolu du ma ko nangu waaw. dama ni ko fu ma la kaar bii sotoraak yow lii nan lañ koy waxee nit yow moom naka jekk ma xam ni waxu dof rek ngay wax man sama wërsëg jeexagul ba sama wërsëg jeexee rek ma dee. man tey jii doo fi toogi non doo toogi fii tey doori bant ak lépp laa si yemale jël laay def jël la teg la si kaw ma tulli la nga génn fii yëpp nga dee benn yoon yi ñëpp noppalu amul maam boy amul dara mag yi du tooñu no mag yi warul tooñ mag du tooñ wax xale bokkul doole xale doole mag yi bokkul mu la tullee fii da ngay dee sama loxo yamal. waaw yow xit di ma lal sama lal bi mag yow bokk nu sax la ñuy jaay soo gëmee yàlla rek ku nekk dina am sa wërsëg te problème du am. ma ne lu ñuy jaay bokkul waaye ma ne neni lay jaay spaghetti ki brochette ki ak soble loolu laay jaay mayga mu def ko omelette ma bati ko loolu laay jaay yow mi booy jaay cere ku lekk cere ba pare day suur waaw te man client bi warul suur dafa war a dugg si mayga bi mu commandé ba pare avant nga bi toog yi dama doon gagné guddi gu nekk 20 000 mais léegi mënuma am sax 10 000 ndax sa cere ji ñi nag baaxul sa bénéfice bi dafa commencé am fi bénéfice bi moo tax nga bëgg fi toog yi soog suur premier jour bi bàyyi naa la nga toog ndax mag nga deuxième jour bi ma bàyyi la nga toog ni seddaay bi bu ñëwee dootoo fi ñëwatee ndax mag nga yooyu di nga continuer rek di ñëw bañ a noppalu du ma nangu loolu.